asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di kontaan ñëwaat fii seddoo ak yéen xam-xam dégg nga di wax ne macha allah fan yi yëpp maa ngi jot ay appel wax dëgg neex yàlla si suñu mbokku jigéen ñi ak suñu mbokku góor ñi nga xam ne ñu ngi sëy dégg nga di jànkoonteeg ay difficulté ñu ngi seen sëy itam di si jànkoonteeg lu métti mun naa xam ne sa jigéen ñoo si ëpp may ñaax sama mbokk góor ñi ñu yërëm jigéen ñi dëgg la nag def am na nit ñaa ngi yàq diggante yi nit ñaa ngi def lu ne waaye nag ànd leen seen xel bës seen xol te yërëm jigéen amul doole boo demee ba amum njaboot war ngaa xool si njaboot gi waaye métti na nga am sa soxna abandonné ko doo ko jox di ko maltraité di ko sonal tam jural la doom boo demee bàyyi ko mooy nax xale yi moo leen di yor kon bàyyi leen xel loolu su ma jógee foofu danaa ñëw tam si jigéen ñi tam nga yërëm seen jëkkër yi respecté leen fonk leen moo tax incha allah fii ba une semaine kon nu ma leen defaloon naa ko ne di ko def naa leen di jox fii ba une semaine tey la samedi fii ba samedi bi di ñëwaat incha allah lépp luy neexal diggante rek si ay diggante jëkkër ak jabar wala ku ñu bëgg a sëy sa seen sëy bi am lu si laxasu wala yu demee noonu dégg nga yooyu yëpp incha allah dañ si ñëw bu soobee yàlla baax na ñun dañ fee nekk pour yéen te lépp lu ma mën sama kéem kàttan dinaa ko def incha allah maa ngi sant di gërëm ñëpp di leen wax ne comme ni ma leen ko faral di waxee rek man du ma sëriñ du ma dara man ak yéen a yem ñëpp yàlla lañ yaakaar yàlla moo ñu sàkk bi ñu fi kon foog ñu séddoo li nga xam ne moom la ñu yàlla dénk incha allahu rabbi kon nag tey secret bi laa leen pare bu indi leen ko muy secret bu yomb su ma sañoon vidéo laa koy def waaye dama amul jot ba tey sax damay sàcc sama bopp bu dee jox vidéo waaye su ma sañoon vidéo bi dama koy def nii ngeen gis ma expliquer leen waaye dana yomb ndax comme ni ngeen ko gisee ci écran bi da ngeen ut benn kayit ngeen bind ci comme ni ngeen ko gisee wal xeetu aleykum mahabbatan minni ngeen ut puso juróom ñaari puso ngeen ut xorom polle dégg nga ak limon ni ngeen ko gisee nii ngeen koy bindee kayit ngeen di jël ngeen bind wal xeetu aleykum mahabbatan minni miimu minni bi ak miimu mahabbatan bi dama ko yaatal ak taa bi da ngay bind sa tur ci kaw bind turu ki nga bëgg ci suuf ak seen turu yaay ci digg bi nga bind sa tur ak sa turu yaay bind turam ak turu yaayam ci suuf nga def ci 4 étoiles yi dégg nga su paree am nga kayit gi nag nan nga koy def yéen a ngi gis seen écran limon bi da nga koy xar da ngeen xar limon bi ci digg bi am ngeen ñaari partie dégg nga benn partie bi maanaam da ngay jël ñaari limon yi comme ni nga ko gisee nii bu ci nekk dafa am partie boppam su ko defee da ngay jël kayit gi bu ngeen seetloo wax naa leen xorom ak xorom polle da ngay jël kayit gi nii nga def ci xorom tuuti ci kaw kayit gi jël xorom polle lu mat juróom-ñaar wala ñeent nga jël def ci dégg nga def ci xorom polle soo paree da ngay lem kayit gi da nga koy jël nga lem ko mais boo koy lem da nga koy lemaale ak xorom bii ngeen di gis ak xorom polle bi comme ni ma leen ko waxee su ko defee nga jël ñaari xaaj yi limon yi maanaam ñaari partie limon yi ngay jël nga jël kayit gi def ko seen diggante bu ko defee da koy siq ñaari partie limon yi maanaam ñaari xaajiti limon yi bu ci nekk rek da nga koy jël nga dëpp ko ci kayit gi fekk def nga ci xorom polle bi def ci xorom gi dégg nga lemaale ko nga jël ñaari partie limon yi nga dëpplante ko ci kayit gi noonu xam nga li ma leen wax dégg nga su ko defee nga jël puso yi ngeen di gis bu dee góor nga utal 9 puso juróom-ñeent bu dee jigéen nga utal juróom-ñaari puso muy 7 su ko defee nga jëm ko ci limon bi mu fëllee sa biti xam nga boo ko jamee ci limon bi day fële ci beneen côté bi puso yi day nekk juróom-ñeenti puso bu dee góor nga mu nekk juróom-ñaari puso bu dee jigéen nga ba mu fël su ko defee boobu lépp pare na nga jël loolu noonu nga teg ko sa néeg loolu kese la da ngay jël ni nga ko gisee noonu nga jël ko teg ko ci néeg bi ngeen nekk yi ñaar mais nag bi ngeen di jël di def puso bi di ko jam
dégg nga da nga si ñaanaale li nga bëgg sa diggante ak sa jëkkër wala sa diggante ak sa soxna wala sa diggante ak ki nga bëgganteel dégg nga su ko defee incha allah nga jël ci bënn koo pare teg ko fenn foo xam ne tey kenn du ko gis su demee ba nga xam ne si ni kii na nga jël ko sànni ko si mbalit wala nga gas ko nga suul ko dégg nga loolu day protéger diggante day aar diggante day sàmm diggante yaakaar naa ne leer na mi ngi noonu ngeen déglu vidéo bi dégluwaat ko di ngeen gën a comprendre di leen wax ne incha allah fii ba semaine bi di jeex bu soobee yàlla si vidéo yi la leen andil yal na yàlla dafa leen jàmm dafa leen salaam aar leen sàmm leen di kontaan si yéen bu baax di leen wax ne maa ngi yem fii di leen jox di daje bu suba ak jàmm incha allah si yeneen secret yu mel nii xaar leen ma rek fii ba une semaine bu soobee yàlla dinaa leen jox secret yu demee nii dégg nga incha allah rabbi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh